ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Président Macky Sall def ak entretien ki nga xam ne moom moo di El Hadji Assane Gueye après Korité bi yëkkati cay kàddu mel ni kuy dànkaafu waaye itam wax ni dafa lancé waale li nga xam ne moom moo di ab dialogue da nga gisee dialogue boobu nga xam ni président de la république woote na ko. waaw léegi avant tout rek ñu joxe journaliste bi nga xam ne moo doon def entretien bi kooku ngeen di wax man hu wax kan la ba bare. kuy Assane Gueye ba noppi. Assane Gueye mooy koo xam ni ma ko xamee ba tey Macky Sall fa lu dem du tey lu mu wax ñaari baat ñett yu mu wax lam cey lam ko ñette la mooy saaga Sénégalais yi ñenn ñu Sénégalais ñun dañoo xamati dañoo yore dëgg combien de fois la ko Assane Gueye wax ngeen di ko dégg. Assane Gueye combien de fois lay accusé Ousmane Sonko combien de fois lay accusé Sénégalais yi mel ni ku leen gën wala moom leen te taxawaay bi mu amoon moom bokkul ak ci jamonoy Ablaye Wade bokkul ak bi mu am tey ci Macky Sall. loolu du ab entretien benn genre sketch théâtral la woon boo xam ni dañoo toog fay seeni caméra bind seeni question ne nekk mu ne ko lii nga may laaj lii laa lay doon ndax comme di ay question l'essentiel loo xam ne population ñu koy waxtaanee il faut nga laaj ma ci naa nga mën wax ci lii ak lii bu ngeen seetloo question yi yëpp question yi mu noonu wóoy la nga wër yoo xam ne nit ñi ñoo ko soxla comme nit ñee ko soxla ñoom buñ ko waxee soxla nag buñ ko soxla waaye ginnaaw bi ko nit ñi soxlaa it xam nañ ne ñoom kenn laaju leen ko mooy itteewuñ ñu ñuy leeroon lañ jox xam nga ñun Macky Sall genn cadre lañ soxla ci ñoom lu yonte bi waxoon ci yëfër ne benn cadre laa soxla ci yéen muy ngeen ne yàlla kenn la bañ nag alaa ilaha illal waahida ñun genn kàddu lañ soxla ci ñoom mooy man du ma doon candidat seulement leneen li jëru ko leeral yooyu jëru ko ñun suñu économie laajuñ ko ci dara moom Macky Sall suñuy institution laajuñ ko ci dara suñu doxandiri laajuñ ko ci dara parce que fukki at ak ñaar lañ ko jébbal jeex na li ci des mënatu ko cee defar mënatu ko cee yàq li ci des defar xaju fi yàq xaju fi buñ ne ko defaral mënatu la defar buñ ne ko yàqal mënatu la yàq lu jeex la ba pare la ci des mooy mu joxe kàddu banaa te resiré ne banaa léegi nag dialogue bi mu woote Macky Sall maa ngi leen di laaj Macky Sall ndax mas ngeen a gis Macky Sall mu jekku mën a def sañ a def war a def di def te def gi sotti Macky Sall da woote dialogue kenn mu ci yéen mosu ko gis wala mos ko dégg amul waxtu boo xamee ne Macky Sall mi ngi dialogue rek xamal ne ginnaawam laal na suuf da ciy bokk rek Karim Wade keroog bi mu ko bëggee tëj booba nit ñi soxla woon nañ dialogue lool te lii ko nit ñi di soxla booba Karim a ko gënoon soxla Macky Sall wane ginnaaw loolu yi jox ko convocation bu ñëw mu tëj ko Serigne Sidi Makhtar yàlla na yàlla yokk ay leeram comme yenn fois la sàkku ci Macky Sall ngeen ma bàyyi ko Macky Sall gàntal ko keroog Macky Sall tëjee Karim Wade ba xam ne la mu bëggoon ci moom am na ko muy xañ ko du dem ay élection présidentielle koo woote dialogue sëñ Sidi Makhtar woote dialogue wala Macky woote dialogue wala Karim woote dialogue Macky parce que booba xam na ni tellement ni dialogue bi moom lim koy dimbalee mooy génn Karim Wade ci kaso bi ci jàmm ak salaam génn ko réew mi ci jàmm ak salaam moo tax mu woote dialogue ba mu woote dialogue ba dialogue ba ñëwee point yam tënkoon ne moom la ñu waxtaane ba jël Famara Ibrahima Sagna ne moo jiite dialogue ba yaa ngi may dégg gis ka ba génn alal ju bari def ko ñu ne chaque jour nangam la ñuy dépassé ci xaalis keroog bi Karim Wade génne ci prison bi dem Qatar dialogue ba àgg na wala àggut dialogue ba lan moo ci juddoo comme ay point lu ñu appliqué wala lu ñu appliqué wut lii laay laaj ko xam dara na ma ko wax kon lam ci bëggoon rek mooy nu mu génnee Karim réew mi gën a stable ci dëkk bi coow li jax te loola moom woote dialogue ngir wut porte bu mu sorti rek moo ko mënoon a may gannaaw bi nga xam ne téye na Khalifa Sall aussi la même chose am problème ak Abdoulaye Wade boobee alaaji sëñ Moustapha Sy Moustarchid kam marratin ñaata yoon la taxaw wax ngir Macky Sall teg mbir yooyu ci suuf ñaata yoon la kilifa yi Tiwaawan yi ba ci Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine wax na ne Macky Sall nee naa ko bàyyil Khalifa moom publiquement la ko wax moom effectivement ba tey boobu kooku est-ce que soxlu doon dialogue ndax faale woon na ko boobee ndax faale woon na parce que booba am na doole am kattan Macky Sall lépp loo xam ne kattan ak doole mën na ko koo may du ci dialogue loo ko gis mu ne na ko dialogue rek gis na ne nit ñi dañ koo téye foo xam ne buñ bawut du baax ci moom muy wax nit ñi dimbali leen ma ngeen balam fi ne dialogue am mooy sarax leen ma képp la ci jub ginnaaw loolu waaw may màgg la point boobu sarax leen ma dong la ci jub léegi nag moom Macky Sall boo fekkee ne woote nañ ko dialogue boobu ci Khalifa Sall ma bañ keroog bi mu bëggee Khalifa Sall génn lan la def ak sëñ Mountakha fexe ba te sëñ Mountakha amoon na taalibe bu ñu wax Mbaye Touré yàlla ko yàlla yërëm sëñ Mountakha xam nga ne ku téye Mbaye Touré gënalu ko ndax taalibeem la bu mu gërëm yaa ngi dégg ba yàlla dogal loolee ba mu soxlaa sëñ Mountakha jóg dafa ko sëñ Mountakha soxlaa mënu ko am ko demee la ma mbir yi chaque jour ak jaaxla la ci am doora gi léegi nag waxtu wi maanaam institution financière internationale na ci àdduna bi kenn nangu ko ca jox xaalis président de la République kenn jox ko ci kenn joxatu ko bopp problème bi moo tax mu bëgg ndax tey dara waru ko mooy dañ ne ko sa réew ba tey yaa ngi sa opposant da ngeen a mën a wut il faut ngeen mën a tegaat dëgg ci stabilité pour investisseurs yi mën a ñëw alal ñu lay jox ngir nga mën a fay nga mën a doxal sa état mën a nekk
waaye waxtu wii moom ku lay jox xaalis léegi nag xaalis boobu yi mënta jot mooy problème mënta tukki mënta dem mënta dikk moo xam ne nañ dialogue bi nag Macky Sall actuellement kan la wutal xalaat ci réew mi kenn dong la muy Sonko ban leader politique la amul problème ak Karim Wade amu ko ak Ablaye Wade amu ko ak PDS amu ko ak PS amu ko ak Diallar Bissi Abdoulaye Bathily amu ko ak et cetera kan la ko amee nam Sonko la ko fi amal li tax mu am ko fekk Sonko bi démb ba tey Sonko woo ko ci dialogue mooy bi leen sëñ Mountakha àtte ca coow la Sonko mu soree garam ba mu verte boobu di wax sal mbaxanaam yéen a koy fàttali mu ne kilifa yi diine wax leen ak moom wax leen ndax yéen a ma téye woon ba tey ji jekk na jógaat kon wax leen ak moom te ko wax Sonko kenn faale wu ko n'est-ce pas ñu jël dossier Mame Mbaye Niang taxaw daal di ko fi teg wane ne ñoom dossier bi bu Adji Sarr xalaat nañ ne daa amul ay preuve comme amul ay preuve moom Macky Sall te Sonko am na ay preuve indi na ay preuve mënee su ko ci tëj kon nañ wut beneen dossier boo xam ne c'est le minimum moom dana ci tuumaal nit te du mën a am indi ay preuve léegi Sonko gaa yi laaj nañ ko preuve andiwu ko te teewut nit ñi lañ doon def ci dossier Adji Sarr ba nga défendre ko ci défendre nañ ko ci c'est-à-dire mooy ñun dañoo xam ne dëgg ak Macky Sall ak caaxaan Macky Sall dañoo jàpp ne lépp waaye tax xusu aan lépp ay caaxaan képp la ñun lañ ko rek loolu laa tax nag yàlla bi muy woote Ousmane Sonko bis bu ko wujjee mooy gasal na boppam kam ba mu xóot mu dugg ci nag gàntal Macky Sall moom na am benn feuille de route dox ci mooy bu mu dialogue ak Macky Sall ilaa yu ma xewat léegi nag yéen Sénégal Macky Sall wool gaa yi ngeen dialogue wool sa gaa yooyu ngeen dialogue yéen membre étatique yi ak parti traditionnel dialogue leen man ngeen waxtaan waaye Sonko moom dialogue ci biir entretien boobu ñu gis Macky Sall yëkkati ay kàddu yu xaw a jëm ci 3e mandat di wax ni sax képp koo xam ne yaa ngi taxaw te mu ne président waru fi amaat 3e mandat ba tax ngay wàcc sur le terrain ñàkk bëgg jàmm mënta weesu loolu waaye itam tourné waat wax ni képp koo xam ne si ni da ngaa yàkkamti nag mën nga xëy di mën nga nekk di wax lu la neex mais moom mbirum 3e mandat bu dee jot na rek moom dana ci wax ndax jàpp nga ni kon moom jamono bi dafa am lu muy xaar pour déclarer li nga xam ne moo di 3e candidature am wala déclaré na ko sax gars yi dañoo déggul rek waaye déclaré na ko ndax xam nga bu ne maanaam président dem 3e mandat bu dee comme jaral ngay wàcc ci terrain bi ñàkk bëgg jàmm la daa jël kon moom dèjà dana ko wax waaye alhamdulilahi rabbil alamin xam ne moom dana ko wax te bëgg na ko wax ndax moo tax ci xanaa waaye li ma ci gën a neex mooy li ma xam ne bu ko defee ñu wàcc ci terrain bi loolu rek ci baax xam moom léegi wóor na ko ne maanaam danaa def nangam ak nangam te coow du jib dem daan def ci ay parrainage am danaa dëj Karim Wade coow du jib ginnaaw ba léegi xam na ne moom mënatul a def dara te lu dul yoon lu dul ne coow daa jib comme nangu na lu rek baax na loolu rek comme nangu na ne moom bu defee rek coow jib baax na léegi nag Macky Sall 3e candidature moom ñun ñëpp xam nañu lu muy posé loolu kenn wérante ko waaw lu waral boog lu mu bëggee waxtu wi damaa xamul nag nu waa France def France moom damaa xamul ñoom lu ñuy def te jàpp naa ne lépp luy tax buñ ko waxee sa waay reculer danañ ko wax parce que lim mën a jur fii ci réew mii du lu ndaw effectivement ndax du lu ndaw mooy Macky Sall ñun suñ téeméeri xel moo xalaatul Macky Sall di wéy di ñu jiite lu dafa mënatul a ne Macky Sall bu ñu defaroon ay jamaa ak or suñ autoroute yii mu def ko bu mel ne Dubaï du question ne que booba dañuy doyal wala dañ ko bëggatul xam nga lu xew dañu maanaam suñ diggante suñ contrat yi dafa jeex contrat bu jeex nag sëñ bi te ñun duñu contrat bi jeexoon na ci 2019 ñu renouvelé léegi nag contrat bi moom mën a si ko renouvelé effectivement parce que jëmmi ki seqoon na yow contrat moo na la lii moom fii lañ bëgg fii la ñuy yem Macky Sall na xam na ñun liggéey na ak liggéey def na ak defut baax na ak bon na ñuul naa xees naa weex naa ñuul na yooyu concerné tuñu xam nga la ñu concerné mooy 2024 la ñu waxante woon ak moom te bu ko neexee danañu abal bu ko naqaree danañu abal su bëggee danañu abal bu bañee danañu abal par force la ñuy abal waaw. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo